asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel de technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax nag bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu seen ñu ngi lay éviter nga abonné da nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñ ay yeneen vidéo tey nag dañuy ñëwaat si beneen astuce rek si telegram ba tey ñu dugg si telegram bi ñu exemple nu wan la léegi telegram bi boo si duggee boo xoolee nii boo xoolee message sa discussion yi ak sa groupe yooyu yëpp dafa jaxasoo léegi nag dañ lay ñëw woon la benn application boo xamante ne si ne moom ngay installé dafay xaajale groupe yi ak discussion yi ak message important yi ak yëpp daal comme ni WhatsApp mel la même chose noonu la koy xaajale groupe yooyu yëpp quoi ak kono yi canal yi yëpp daf la koy xaajaleel comme ni WhatsApp bindoo rek noonu lay mel par exemple comme nii telegram bi boo ko installé application boo ko installé nii la koy xaajalee fi groupe yi nekk ak sa message important yi ak sa discussion yi yëpp lépp daf koy xaajale nii comme ni WhatsApp di mel rek noonu la koy melal quoi si application boobu pour loolu nag dañu ñëw ñu dem suñu Play Store ñu wan la ko wala ñu installé ko ñu demantara ko wan la vous cherchez application Play Store voilà suñ Play Store moo nekk nii ñu cliqué si suñ su cliqué ñu bàyyi mu charge mu ñëw ñu cliqué nii si barre de recherche bi cliqué si barre de recherche plus rek ngay def da ngay def plus ñu def recherche bu la neexee nga def plus telegram bu la neexati mën nga def plus noonu rek def plus ñu cliqué si plus telegram bi application bi moo nekk nii sax day laaj mise à jour ñu installé woon nañ ko pare boo xoolee application bu fiable ñu bëri ñi koy utiliser surtout ñu xamante si ne ñu ngi utiliser telegram ndax boo xoolee telegram ni mel noonu dafa xaw a jaxasoo sa message ak sa groupe et canal yëpp ñooy jaxasoo léegi application bi boo ko téléchargé nag moo ko telegram benn la daf lay mën a may nga xaajale sa groupe yi ak sa discussion yëpp boo xoolee comme ni mu mel ni daf la koy xaajaleel yëpp tout sa message sa discussion yi ak kii yëpp daf la koy mën a may te paramètres yëpp nii si waaye ñu def mise à jour bi continuer mise à jour ko ñu installé wala ni ngay installé application bi moo WhatsApp ni comme ni WhatsApp di xaajalee affaire noonu la koy xaajalee quoi xoole sa groupe yi ak sa kii yëpp noonu la koy xaajale léegi ñu bàyyi mise à jour bi jeex patienter un peu de temps mu jox patiente tuuti mu àgg boo xoolee 78 82 patiente tuuti rek mu jeex application moom diisul noonu quoi mais dañ ka moom par muy laaj mise à jour léegi ñu bàyyi mu mise à jour bi àgg 96 patiente 98 parce que 100 v 99 ñu def mu bàyyi mu installé wu ñu def ouvrir patiente mu def installation bi yi patiente moo continuer def installation bi jàllee rek day def ouvrir ñu dem ibbi application bi soo ko ibbee
daf lay mën a may lu bëree bëri comme que Telegram day xaw a jaxasoo si yow parfois ñu bëri nu ko daan laaj comme ndax amul lu xamante ne si ne day séparer sa message sa discussion yi ak sa canal yi ak sa groupe yeeg yooyu mais grâce à application bi moom dina la mën a may loolu lépp léegi ñëw na dañuy def ouvrir ñu def ouvrir ibbi application bi ñu installé ko ibbi ko comme ni ngay ibbee Telegram bi wala comme ni ngay ibbee WhatsApp rek ñooyam noonu nga koy ibbee quoi c'est facile ñu glissé ñu def continuer fii nga cliquer fii dangay autoriser fii nga laaj fii pays la lay laaj par exemple Sénégal léegi day recherche fee ñun pour mu gën a gaaw pour vidéo bi gudd léegi Sénégal ñu cliquer si foofu si kaw pays la la def fii anglais mais mën na la ko bindal tamit français léegi ñu def suñu numéro sa numéro Telegram bi nag bi nga ibbee Telegram moom ngay def fii léegi dugal nañ suñu numéro boo dugalee sa numéro nag daf lay envoyé benn code léegi ñu def yes def continuer ñu bàyyi mu chargé ñu ñëw envoyé ñu benn SMS code ko defee ñu mën a jot si continuer léegi envoyé nañu benn code 59 47 59 423 50 voilà code baa ngi léegi dugal nañ code bi automatiquement boo dugalee code bi rek day daal di mën nga def ok rek fii langage bi sax jàll na mais après dem ci paramétrage ñu def ko pour langage bi yooyu voilà léegi boo xoolee ibbi ko la nii boo xoolee suñu Telegram bi moo nekk nii dañ dugg si Telegram bi ñu wan la oh non loolu image la baa ñu dem dugg suñu Telegram boo xoolee Telegram bi moo nekk nii gis nga Telegram bi moom nii jaxasoo nii sa groupe yi ak sa discussion yi yëpp soo mel ni application moom Telegram nga am foofu ngay am bi tamit gis nga daf la koy xaajalee waaye yaa ngi si fekkente ne ay groupe la boo cliquer nii ay message la bi groupe la bi tamit super groupe bi tamit sa canal yi la def paramétrage suñu dem changer langue bi ñëw fii langue suuf def ko français ñu génnaat groupe fii sa canal yi la fii sa post yi fii sa message important yi gis nga yëpp daf la koy xaajaleel quoi ak sa administrateur yi fekkente ne da nga créer benn groupe wala benn canal daf la koy indi fii tamit biral la ko fekkente daa message important yooyu cliquer foofu tamit daf la koy yoo sauvegarder foofu daf la koy indil en plus sa bos sa canal yi tamit yëpp super groupe yoo xamante ne si na ay canal la nekkul groupe tamit daf la koy indil foofu fii sa groupe yi nga bokk tamit daf la koy indil foofu fii sa discussion yëpp daf la koy indi fii sa discussion yëpp la koy indil fii tamit mooy sa accueil bi fii discussion yi la indil fii mais fii sa accueil bi fii comme ni muy mel si Telegram bi la koy indil fii moom groupe yi ak canal yi yëpp daf la koy indil foofu voilà j'espère que na gars yi yéen ñi utiliser Telegram man ngeen a dem télécharger application bi dina leen dimbali maanaam dina la xaajale message discussion ak groupe yooyu dina la ko mën a partager di leen wax rek j'espère que na gars yi astuce bi leer na di wéy di abonné tey partager tey ñuy jox seen i commentaire si suñu vidéo yi ndax ngeen mën a jot seen i suggestion xanaa di leen dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.